noonu nag la gaynde jëlee ndogal ngir ñu rey lëkk ndax jàpp na ne lëkk moom moo jëf-jëf ju nu mel moo ñëw neefare ca teen ba noppi caxat-caxatee lañu fa defoon ci ay defar yàq ndox ma def fa la ñuy tere ki nga xam ne moom mooy gaynde nag daal di mer lool noonu mu taxaw ci àll ba andi lëkk ci kanamam ca beneen wàllu wax rabu àll yu bari ña nga taxaw di seetaan gaynde daal di taaj lëkk ak bukki ñu jàmmaarloo ñoom ñaar mu daal di yëkkati kàddu daal di wax ne yow bukki nduur ak yow lëkk seen yéen ñaar dama bëgg ngeen wax ma lu leer ndax nag kenn nettaliwuma maa gisal sama bopp lëkk dafa ñëw fajaru sama kër xamal ma ne ma bukki nduur moom moo jëf-jëf ju nu mel ginnaaw bu ma amee xalaat ak ñaaw njort ci ne jëf ji yaa ko jëf lëkk ñëw dëggal loolu ànd ak man ngir ñu dem ca teen ba laataa ñuy àgg ci laa seetloo ne tànk yi doon dox dem ca teen ba di fa yàq tànki lëg la waaye neefare itam neefare rek lëg la kon man su ma amee ku may wax lëg laa war a wax waaye nag jëf ji du jëfi lëkk lëkk lii du jikkoom lii jikkoy bukki la kon nag dama bëgg ngeen wax ma lu leer yow lëkk yow laay wax ma lu leer. ay nijaay gaynde maa ngi lay waasal ne du man bukki mii la te kenn nettaliw ma maa gisal sama bopp ndax yaa ma digaloon ma dem làqatu ca ginnaaw daqaar ga mooroo ñax ma ngir xool ana kan moo jëf-jëf ju nu mel nekk naa fa marax ba guddi gi xaaj waaye bi njël gi bëggee dugg laay door a yëg ay tànk yu dox di ñëw bi ma xoolee ma gisal sama bopp ne bukki nduur mii moo doon dox di cëppi ak di wëy di ñëw ca teen ba mu agsee nag dugg na ca biir tànk ca ndox ma naan ca sangu ca sotti ci suuf yàqate ba noppi gaanuwaay daldi dem dama bàyyi ba mu dem nag ma bàyyi ba asamaan set ma ñëw sa kër ngir wax la ko waaye waatal naa la ci yàlla ne du man bukki nduur mii la. waaw kon ana lan moo tax say tànk ak say neefare ñu gis ko fa loolu mooy li ma jaaxal. waaw nijaay gaynde dama jàpp ne rek bukki ci càncaayam ak ci pexem moom mii moo fa def samay tànk ak samay neefare waaye yow gaynde xam nga ne lii du sama jikko. waaw bukki nduur du dégg nga lim wax ana lan nga ciy tontu yow. nijaay gaynde maa ngi lay waatal ne lëg mii dafa bëri ay tappale mën a sos mën a yàq der li muy wax moom lëg moom rekk ne moo ko xam waaye man xaw ma ko ndax kat man ñemewuma benn yoon di ñëw ca teen ba nga xam ne yow kilifa gu mag gi yaa ko gas ma fay def ay safaan lëg yaa ngi may tooñ yaa ngi may tuumaal dinaa jooy ndax sama xol moo tooy ay lëg bàyyil tuuma yi ma tuuma xam nga ne yow lañu gisuñu ma ndax say tànk lañ fa gis ak say neefare kon lii du man yow la maa ngi lay waatal nijaay gaynde lépp lëg la waaye du man ndax man duma def mukk lu la naqari ndax say bëgg-bëgg rek ci laay dox yow nijaay gaynde. nijaay gaynde waatal naa la ne bukki mii li muy wax dara du ci dëgg demu ci dara te itam nag ma jox la firnde ju leer su fekkonte ne man maa jëf-jëf ju nu mel kon du ma ñëw sa kër di la fajaru di la woo ndax xam naa ne boo ñëwee ba gis neefare yi ak tànk yi di nga xam ne man la te su boobaa di nga ma rey maa ngi lay waatal ne nijaay gaynde du man rek waaye maa ngi lay waatal ne du man te nang ma mayaat sens bu ko defee dinaa la indil firnde yu gën a leer ne du man bukki mii la. noonu nag werante bu métti am ci diggante lëkk ak bukki gaynde nag amul jaaxle lool ndax bu dee lëkk gëm na ay waxam waaye nag ci moom la am firnde ne jëf ji moo ko jëf bu dee bukki nag gaynde gëmul ay waxam waaye nag amul benn firnde ci moom ba tax na dafa mujj laaj rabu àll ya taxawoon ca wet ga ñoom ñëpp ñu ne ah ñun de li ñu jaaxal mooy jëf ji moom jëfu bukki la
waaye nag ci lëg lañu am firnde li la jaaxal ñun moo ñu jaaxal waaye nag ndogal yaa ngi ci sa loxo loo digle rek loolu la ñuy def. gaynde nag jaaxle lool noonu gaynde daal dina ko waa bukki yow léegi su fekkee ne lëg moo def lii lan nga bëgg ñu def ko lëg. ni yaay gaynde man xam nga ne yàpp rek laa bëgg te man duma lekk mukk wata boor man ndesit lay lekk te sa ndesit yow gaynde lay lekk te xam nga ne yow yaay buuru àll bi te yow doo lekk yàpp bu fanaan ci yow yàpp bu bees tàq ngay lekk mais wata boor te da ngaa gore lool njaay jaata saa boo lekkee yàpp da nga ñu desal te lëg mi kat ni ma ko gisee xam naa ne duuf na lool bari na ndawal te dalaa tooñ rey ko nga lekk ci desal ñi ci ñu lekk ndax man damaa xiif yàpp wata boor rek laa bëgg te njaay jaata ci sa ginnaaw lay topp loo rey rek ma lekk. yow njomboor lëg seen ana lan mooy sa xalaat su fekkee ne jàpp naa ne bukki moom moo jëf-jëf ju nu mel. waaw nijaay gaynde yéene néeg la borom a cay fanaan yéenewuma kenn ci rabu àll yi lu bon li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal bukki nag xam naa ne jëf ji moom moo ko jëf ba fii may wax ak yow xam naa ne jëf ji jëfam la tooñ na ma nag ndax tuumaal na ma loo xam ne def ma ko waaye soo jàppee ne moom moo ko def jéggal ko nga may ko sens soo ko jàppaatee beneen yoon nag bu la neexee lu la neex dogal ko ci moom ndax man moom duma lekk yàpp man gàncax gii ngay saxal ci àll bi di digle rabu àll yi ñu koy roose man ci lay lekk kon amuma benn intérêt amuma benn njëriñ ci man may lekk yàpp bukki nag amaana moom moo yéene lekk sama yàpp li ma lay digal daal gaynde ci mbir mi li ma la cee xalaatal mooy mayaat ko sens maanaam mayaat ko beneen yoon ñu natt xool ba xam mbir mi dina amaat wala du amaat te itam bëgg naa dëgg ji feeñ ba ñu xam kan moo jëf-jëf ji waaye nag bu la neexee nga jéggal ko ndax yow kat yaay kilifa ak àll bi te ku baax nga ku bari yërmaane nga ku mën a jéggale nga. kàddu yi nga wax daw na sama yaram man mii di buuru àll bi di kilifa ak àll bi war a rafet jikko ci seen kaw dinaa rafetal sama jikko dawal noblesse ci seen kaw ba baal leen yéen ñaar ñépp waaye di leen moytuloo ne lu mel nii ku ko fi defati duma xaar dama lay rey ci pénc mi rabu àll yi yépp jëfandikoo la ndax leer na. noonu ku nekk ci ñoom ñaar daal di ne waaw jotaay ba daal di tas ki nga xam ne nag mooy lëkk dellu këram bukki dellu këram waaye bukki am lu ko naqari lool ma ngay dox ci àll ba di wax naan man daal xawma nan lay def ba gaynde rey lëkk ndax gaynde kat man maa gënoon a nekk waayam waaye fii mu ne lëkk moo ko jege lool nekk waayam nan lay def ba xajali leen ñoom ñaar. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabien wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146
74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. noonu nag la bukki di doxantu ci àll bi am lu ko naqari lool ndax bëggoon ñu rey lëkk ba mu lekk ca ndawal ga ndax ñaari intérêt la ci am intérêt yi lekk ndawal ak intérêt yi lëkk effacé wu moom mu remplacé ko jëlaat palaasam ci wetu gaynde te gaynde du wor te bukki dafay wor tax na place bi bukki amoon ci gaynde mu ñàkk ko ndax bukki gaynde xam na ne bukki workat la du àndandoor moo tax bëggul mu jege ko ngir bañ koo xamal dara noonu nag ki nga xam ne moom mooy bukki bu ñu doxalee ñaar jàpp ñetti fan mu dem seeti njamala daal di waxtaan ak moom ne ko yow njamala xam nga ne fan yi yépp teen bi dafa yàqu ndax dañ caa def ay neefare yàqate ko gaynde digle ne nañ ko defaraat te bis biñ ko war a defaraat jotagul fi mu ne ñun ñëpp mar te amuñu ndox gaynde daf ñuy not di ñu jaay doole ndax àll bi féetee càmmoñ nga xam ne fa la dex ga nekk dex gu mag ga daf ñu koo tere ndax nee na daf ñuy aar lan moo tax yow njamala doo résister jëngu wane sa fit ci kanam gaynde bu ko defee ñun ñëpp ñu topp sa ginnaaw bu ko defee yow di nga mën a dem ca àllu càmmoñ ba naan ca dex ga ñun itam ñu fekk ci la naan ca dex ga yow mi nga xam ne yaa gën a jàmbaare ndax dangaa njool masàllaa sa taxawaay mën nga gaynde ñett ci taxawaay wala ñeent kon yow boo jéngoo war ngaa mën a xeex ak gaynde noonu njabale ne ko bukki yow de nag dama doon lam-laame ni dag maa bañ waaye nag léegi am naa ci firnde ju leer gaynde mii di buuru àll bi yàlla jox ko palaasam ñun ñëpp moo ñu man moo ñu ëpp doole moo ñu ëpp fit moo ñu ëpp ngor te moo ñu ëpp jom jikko yi yépp ay garaat la yu ko yàlla montel tee ñu ko koo nangul ndax nag su ma bëggee jéngu ci kawam su boobaa daf may rey te yow ni nga goreedee ak ni nga ñàkkee ngor suñu may lekk ñii gën a lekk sama yàpp ci ngay bokk kon nag li ngay wax duma ko dégg te nag na nga jógee ci sama kanam bu fi taxawati mukk di ma wax lu mel lu ko moy dinaa dem wax ko gaynde noonu bukki daal di daw ne ko déedéet baax na baal ma dama doon waxtaan ak yow rek waaye man kay waxuma la dara pour nga dem wax ko gaynde baal ma ak daal di jógee foofu nag daal di dem seeti ñay ne ko ñay ñun rabu àll yëpp mànkoo nañ ne yaa fi ëpp doole yaa fi gën a rëy daal di koy tagg ne ko yow ponkal nga sa doom rek kenn ñi mu koo jege ci ñun yow sëpp xëy xajul ci sunu xëy ñun sëpp xëy moo ëpp doole sunu xëy ak sunu gont kon nag yow yaa ki gën a màgg ci rabu àll yi xam nga ne teen bi dafa yàqu te lëg moo ko yàq ba noppi gaynde daal di koy faral taf ko ci wetam xam nga ne gaynde daf ñuy jaay doole te ñun nag dañoo war a jéngu rawatina yow mi nga xam ne yaay ponkal mu mag bi man lii tax ma bëgg la waa demal nag nga jéngu ci kanamu gaynde ne ko nag dañuy dem ca fa nga xam ne mooy ca àllu càmmoñ bu jaree sax ñu bañ ko wax dara nga yot nank dem ca àllu càmmoñ ba sooy dem sax man nga maa yóbbaale nga tànk fa ndox naan bu ko defee boo ñëwee nga meema ci ndox mi ndax yow yaay kilifa gu mag gi daal di koy tagg noonu nag ñay daal di yëg boppam ci li ko bukki wax mu daal di koy tontu ne ko baax na dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel bu baax suba ci waxtu wi na nga ñëwaat bu ko defee ndogal lu may jël dinaa la ko wax bukki ne ko cum xamul naa ne yow dooma gàntal yow daal jàmbaar nga ñay kenn du ko ñaanal rëy gudd fan rek lañ koy ñaanal ba tax na yaay jàmbaaru àll bi noonu nag la bukki daal di jayee ñay daal di jayeexu ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool di dox ci àll bi ànd ak njamala ak ñay di jooy jooyu métti ndax doomam ji nga xam ne jësit lekk na ko mu am naqar lool ak yaakaar ju tas
ci li nga xam ne ñay waxoon na leen ko ginnaaw bu mu leen tàqalee ak gaynde moom seen bopp yaakaaroon ne seen dund dina neex waaye mbir yi melul ni ki ñu ko yaakaaree woon noone la kéwél taxawee ca kanamu ñay ginnaaw bu ñu doxee ba sori. ay ñay tas nga sama yaakaar xam nga ne ba nga may tàqale ak gaynde njaay su ma xamoon ne fii lay mujjee waatal naa la ci yàlla duma tàqalikoog moom ndax nag moom dafa mel ni ko am xam-xam ndax tere woon nañu dex gii ñu dëgër bopp rek ànd ak yow tey musiba bii la ma jural waaye ñooy an lan moo tax di jasit di lekk sama doom ji jéemoo def intervention yow am nga doole te yaay sunu kilifa xam nga ne waroo toog di seetaan. eey kéwél sa làmmiñ rëy na sa wax bari na bi ngay ñëw ngir ànd ak man ci sa coobare nga ko defee man fitnaaluma la te itam forcé wu ma la ngir nga ñëw ànd ak man gaynde dafa wax ne ku pare ngir ànd ak ngay yëkkati sa loxo ku pare ngir ànd ak moom ñëwal ci wetam mennam bukki ak lëg rek ñoo ànd ak gaynde yéen ñëpp ngeen ñëw topp sama ginnaaw lii la dal man ana lan laa ci man ay ñay lii moo war a nekk sa wax lii nga ma war a wax ak yaakaar ji ma am ci yow nga tas sama yaakaar nga toog seetaan ba jësit lekk sama doom bi nga xam ne moom rek laa amoon ay waay ñay lan moo tax nga seetaan jësit lekk sama doom ji wóor na ma ne ma su doon gaynde njaay jaata njaay dina jéngu ba xeccali sama doom ci jësit ay ñay daal li ngay woote nekkul ci yow. noonu ñay daal di mer daal di mépp ngir nar a fàdd kooku nga xam ne mooy kéwél waaye kéwél dafa gaaw lool gaawaayam mooy puissance am mooy dooleem naka mu tëbee rek daw ñay na ko nag ma maytu nag na nga xam ne man ak yow bokkatuñu yoon ñi may lif yow génne naa la ci bokkatoo ci noonu nag ki nga xam ne mooy njamala moom des di ànd ak ñay di dox njamalaa ngi am yaakaar ju tas ci ñay ni ko kéwél amee ndax njamalaa ngi wax ca xelam ne kéwél mi de mboolem li mu fi wax dëgg la ndax ñay kat dafa mel ni fulla ji bari na waaye fit wi bariwul jom ji tam bariwul ngor gi tam bariwul dafa mel ni ñett yi gaynde ko ëppale fuuf ay ñun ci lan lañ dugg nii ndax nag wolof yi dañu ne boo gisee tan mu yàpp sa noon dàq ko saw yàpp lay lekk tey jii doomu kéwél la bu ëllëgee mbaaru doon sama doom ndax ba ñuy ñëw di naan si ci dex gi damaa bëggoon a àndaale sama doom waaye mbir yi mel ni dafa am lu ko fànq ba sama doom mujjul ñëw bu sama doom ñëwoon nii la ko jësi ji lekkee niki ni mu lekkee doomu kéwél gi te ñay boppam rek moo ko ñor ay ñun ci lan lañu dugg noonu ki nga xam ne mooy ñey daal di seetlu ne kéwél a ngi sëgg rek noppi di xalaat ñey taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom ne ko dama bëgg nga wax ma lu leer ana lan moo tax bi xew-xew bi amee ba léegi nga ne cell noppi lan moo nekk sa xel mbaadu da ngay xalaatee ni kéwél xalaatee noonu njambala ne ko déedéet waaye nag ñey bu fekkee bëgg nga ñu waxante dëgg rek soo ma mayee ma wax la li nekk sama xel ñey ne ko waxal ne ko yow ñey naka nga mën a seetaanee jësit muy lekk doomu kéwél te kéwél dalay wóor ne su amee kóolute ci dex gi ba mën a àndaale doomam yow yaa tax kon waroon ngaa def intervention dox seen diggante yow yaa ngi am doole sa tànk bi boo ko dóoroon jësit ci biir dex gi rek jësit daw jësit amul fit saay-saay la balaa lay mën a matt wala mën laa jëfandikoo day làqatu ba mu wóor ne gisoo ko mu door laa song te yow yaa ngi am kattan gu bari kon lan moo tax xettaliwoo ko
ñee daal dina ko Njamala gis nga li nga wax nii bu ma déggaat mukk nga génne ko sa gémmiñ ba yeneen rabu àll yi di ko dégg ndax nguur gii ma tàmbali bëgguma dara lu ko yàq kéwél nag tëkku naa ko bu wëree ci rabu àll yi di yàq sama der man ak moom daañu jëflante ndax nag man ci sama wàll bopp bi jësit di lekk doomu kéwél gi bàyyiwuma ci xel bi nga xamee ne dem naa ba bëgg a songu jësit gis naa ne jësit ŋànk na kéwél bu ndaw bi ba dugal ko ci biir dex gi loolu bay wéy na mbuus mënatuma ci woon dara li xew na bëgg naa nag nga téye sa làmmiñ wu rëy wii ba bu ñu ñibbee ca àll ba bu ma waxal dara lépp lu kéwél wax nanga ko weddi ndax yaay sama seede man ak yow ak kéwél ñoo àndoon yaa ngi dégg ñay daldi jaay doole Njamala daldi xool xam ne pexe amul mu ne ko baax na dégg naa li nga wax noonu nag la àll bi jaxasoo kéwél wét lool ci àll bi di jooy di dox dugg ci àll bi di beru ngir bañ a dëkk ak benn rabu àll ndax wóolootul kenn ci mu wóoloon mooy ngay tas na yaakaaram noonu kéwél daldi wax daldi ne ay man kéwél ay man fan laa jëm sama yaakaar tas na li ma jësit def kañ laa koy mën a fayeeku ndax sama doom ji daf ma bëggoon takk ma ba may dem ca dex ga ñëwoon naa ko toogal su ma tànkee ndox andil la waaye ndeysaan bëgg gi ma bëgg tax na fu ma jëm mu ànd ak man tey jësit lekk na ko te mënuma ci dara aka neexoon ma bañoon a dégg waxi ñay ya aka neexoon ma ànd ak gaynde njaay jaata buru àll bi kuy dee ci àll daal na la gaynde rey ndax nag jàmbaar la ak gor la te it borom fit la te it borom jom la wóor na ma ne ma su doon man ak moom ñoo àndoon day jësit du xalaat ak génn bay lekk sama doom ay man te nag bëgg naa dellu ca gaynde waaye wóorul ndax gaynde mere nañu lool te itam maytuloo woon nañu ñu jege ko nee na bu ko kenn ci ñun jege ndax noppi na ci sunu kaaraange yoonam nekkatul ci ñun fan laa mën a jaar ba gaynde dégg sama ñaxtu ak samay naqar waaw kay sama xel dem na ci bukki moom gis naa ne ku ubbeeku la tëjalul kenn buntam te moom gis naa ne ku jege gaynde la est-ce que dama dem ci moom jéem a waxtaan ak moom ngir mu waxtaan ak gaynde mu baal ma ñëw bokk ci ñoom ndax gaynde man maa fayul tooñ ji nga xam ne muy tooñ gu rëy gi ma jësit tooñ bukki nduur samba ëpp naa def kooku amul ngor amul jom ku ñàkk ngor la te ñàkk jom bukki du yoon wa saay la yàgg nañ ci àll bi xam nañ ko kooku moom su ma demee ci moom li ma bëgg duma ko am te amaana loraange laa fay jëlee waaw kay lëg seen caali kooku gor la te am na ngor te li ma bëgg dina moo ko mën a defal ndax lu rafet rek lay wax te yërmandeem bari na xaaral ma daw dem seeti lëg noonu nag kéwél di dox ci àll bi ngir dem seeti lëg da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëggantel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram
itam loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500. bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg a xam sa tadien wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. noonu la kéwél doxee ak i jooyam di waaxu ba agsi ci lëkk ba mu agsee daldi ne ko lëg seen caali dama doon wër jaawale sa yoonu kër ba agsi fii fekk la fi man di dama ñëwoon ngir nga dimbale ma. noonu lëg tontu ko ne ko ana lan ngay def fii yow kéwél yow mii workat bu mag bi yéen da ngeen a wor gaynde te gaynde moo ne day mënoon na leen a jaay doole waaye def ko kon amoo lenn looy def fii ak loo may wax te sax bu dimbale amee demal ca ñaay mu dimbali la moom mii seen kilifa waaye man mu néew doole mii lan laa la mënal. kéwél ne ko dëgg la li nga wax dégg naa ko te gëm naa ko te xam naa ne yaa nekk ci dëgg waaye mbir yi demeewul ni nga ko yaakaaree man génn naa ci ñay ba set wicc bàyyi naa ko. loolu lëg ne ko ah lu waral lu ñaaw lan nga jotee ak ñay mu ne ko ñay daf ñoo yóbbu ca dex ga ca àll càmmoñ man ak njamala ak moom ñu ànd dem fa waaye ba ñuy dem damaa àndoon ak sama doom bu ndaw bi. noonu lëg daldi siggiwaat xoolaat ko ne ko ah mu ne ko waaw dama àndoon ak sama doom bu ndaw bi naka ñu àggee ca dex ga di naan jësi tëll rek daldi matt sama tànk bi ma arrière mu attaqué sama doom bu ndaw bi daldi koy sex dugal ko ca dex ga daldi koy rey. lëg ne ko lay wax nii mu ne ko waaw ñu ko léegi nag ngeen def nan mu ne ko xanaa daw. ki nga xam ne mooy kilifa gi ma àndaloon di ñëw ak réyaayam bi ngandaayam dafa ne waqat daldi daw ak ay kàppam yu rëy benn njëriñ amu ko man maa bay ñeytamaa génn ci moom waaye ma xalaat ne cey bu doon sax sunu waaj gaynde bu doon moom dina ñëw xettali ñu ndax benn rabu àll ak benn ndég ment buy nekk ci ndox ñemewu ko du ci jéeri ji du ci géej gi du ci joor ji jaay jaata kenn ñemewu ko. lëg daal di ne ko sa doom ji de xale la xamul dara kon amul lu ma koy wax waaye lu ko dal yow yaayam yàgg ko teg ndax koo gis dafa war a am kilifa ku amul kilifa da ngay yomba bu max àdduna bi koo fi gis dafa war a am kilifa gu koy aar waaye nag kilifa gu mat kilifa xam nga ne ñay mi matul kilifa ndax ku la mënul xettali ci dex gi mënulaa xettali ci àll bi waxuma la ak jéeri ji ak joor gi ku la mënalul fii ngir mu mënal la fële dana jafe lool ubbil say nopp te nga dégloo ma xel te man maa dégloo xol gis nga man xel mu rëy ak yeewute moo tax ma des ci gaynde ndax xam naa ne li ma bëgg ci moom laa ko mën a amee yàlla bi bind àdduna moo jiital koo gis am na ku ko supérieur ku ko jiitu ci doole ci xel ak kattan ak jom ak ngor moo waral réew moo gis mënul ñàkk njiitu réew ak kilifa waaye nag booy tànnal ka ko matee ka nga xam ne day bàyyi ay soxlaam ngir jàpp seen soxla topp sa bakkan àndul ak ngor te nag gaynde ma wax la ci mooy benn ci rabu àll yu am doole am lépp luy feeñal ak njàmbaarte waaye topp bakkanam ndax li ko waral mooy gaynde rab wu mu soxlawul du la laal bu xiifee dëgg-dëgg lay door a fàdd te ku muy fàdd du fàdd ay doomam moom rek lay fàdd te day fekk mu nekk mag te bu la jëfandikoowee day desal saw yàpp bàyyee ko tan yi ak bukki yi ak yenn ci rab yi
dëgg-dëgg gor la jàmbaar la yàlla bind te yemalewul kon nag sa ñaxtu bi dégg naa ko dellul sa kër su ma delloo ca nijaay gaynde dinaa ko wax ba xam ana lan moo ciy doon taxawaayam noonu nag conseil yi la jox kéwal conseil yu rëy la yu am solo kéwal dégg na ko bu baax a baax a baax a baax ma ngay jooy di dem waaye ma ngay am yaakaar ne gaynde dina ko nangul ngir mu mën a dellusiwaat ci moom ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool fii la ñuy yemale épisode 5 bi ñu jox leen di daje épisode 6 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. seetaan ba jësit lekk doomam moom ak njamala ak ñay ñoo àndoon noonu nag la kéwal fippoo génn ci ñay ba set wicc ànd ga ñu àndoon ak seen groupe ba génn na ca waaye bëgg a ñëw fekk ci gaynde loola nekkoon lu jafe ci moom ndax gaynde dafa tàqaliku woon ak ñoom ginnaaw bu ñu ko waree ñoom daldi tànn ñay ànd ak moom gaynde nag xamal leen ne leen noppi naa ci aar leen sama yoon nekkatul ci yéen bu ngeen di loru kàddu googu nag moo jaaxal kéwal mi bëgg ku ko xettali aar ko ba du dajeek loraange yi ci àll bi waaye bëgg ku ko fayul jëf ju ñaaw ji nga xam ne jasit jëf na ko doomam ba mu xalaatee nag ñi gën a jege gaynde ñaar la ka ca njëkk di Bukki Nduur Sàmba mu xam ne kooka jege na gaynde ku yaatu ku ubbeeku la waaye saay-saay la ñaareel ba di lëg seen mu gis ne lëkkat ku jàmbure la yoonam nekkul ci kenn te it du lor kenn mu daldi ñëw ci moom waxtaan ak moom jooytu ko ay jafe-jafem waaye lëg jox ko ay conseil yu am solo noonu nag la kéwal daldi delloo ca àll ba wét lool lëg nag wéyal aw yoonam ngir dem seeti gaynde ba mu agsee ca gaynde nijaay gaynde mbir am na de waaw ndax léegi la kéwal jugee ci man joytu na ma ay mbir yu bari moo tax ma ñëw ngir wax ci ak yow lëg seen lan mooy sa yoon ci kéwal mi nga xam ne daf ñoo wor dem ànd ak ñay génn ci ñun ñu ne dem ñu génn ci moom ana lan la war a séq ak yow ba nga may ñëw di ma wax ay waxam lëg seen bul ma jaaxal waaw nijaay gaynde njaay jaata buuru àll bi déglu ma wax la li xew sama diggante ak kéwal ndax amul lenn lu ma lay nëbb lépp lu ma la war a wax dinaa la ko wax kéwal ci boppam dafa ñëw ci man ak jooyu metti nee na dafa àndoon ak ñay ak njamala ñu dem ca dexuk àll càmmoñ ba waaye musiba bu rëy dal leen fa ndeke dexuk àll càmmoñ ga ngandum jësit moo fa nekk jësit ja dafa tëb rek daldi koy matt moom mu daw waaye niki noonu la daldi lekkee doomam ja mu ñëw nag di ma jooytu curki cam gis nga dexuk àll càmmoñ boobu li tax ma tere ko mboolem rabu àll ya du jësit rek jësit moo gën a ndaw ca la fa nekk ca loraange waaye am na fa yeew moo xam ne ngandum yeew la moo xam ne yeewu rab la maanaam bokkul ak yeew yi nga xam ci àll bi yeew bi day dund ci jéer ji joor ji ak ndox mi yeew la bu mat a ragal te ngandum yeew la te li muy génn bariwul te jësit yi rek la supporté
la nangu ñu dëkk ak moom ca dex ga. ñoom am nañ chance. am chance moo waral dajewuñu ak yeew ma waaye bu ñu dajewoon ak yeew ma gaaw na gaawaay bopp kenn ci ñoom ñett du mucc. baax na sax dañu yemee ci doomu kéwal waaye yow lii nga ma wax nii sa yoon nekku ci. kéwal bu ñëwee di la ko jooytu ban njariñ la la amal. nijaay gaynde kéwal ñëw ma rek ngir di ma ko jooytu noonu dafa bëgg nga baal ko jéggal ko mu mën a dellusiwaat ci yow. lëg seen toppal sama baaraam bi bu ma déggati mukk nga wax ju nu mel man duma xale bu ñuy foowee fu la neexee ñëw fu la neexee dem boo nekkee ci bànneex wan ma ginnaaw boo nekkee ci xat-xat bëgg ñëw ànd ak man googu ñàkk fayda kañ nga ma ko xamee. bul waxaat wëlbatikul nga dellu ci sa makkaan te bul ma waxti mukk xabaar yu du mel. noonu lëg di dox ci àll bi waaye am yërmande lool ca kéwal xol ba ma ngi cay yëg yërmande gu tar ba ay bëtam taana fa muy doxee ma nga sëgg ne cey kéwal de musiba dal na ko ndax rabu àll yi mu nekkal bokk ak ñoom parti dañu ko tàmbalee wor te gaynde ñu mu amoon yaakaar ci moom day gaynde perewul ngir ànd ak moom man de su ñëwaatee ci man xawma sax lan laa ko war a wax. fi mu ne nii de jaaxle naa ci lool sax. noonu nag lëg daal di wéyal aw yoonam jamono boo xamee ne ñey moom ma nga jiite mboolem rabu àll yi àndoon ak moom njamalaa ngi ci wetam di ànd ak moom mu def ko bëkk néegam waaye njamala du ñépp gémmiñam wax la xewoon te dexu càmmoñ ba ndax su ko waxee rabu àll yépp danañu daw bàyyi ki nga xam ne mooy ñey ndax xam nañ ne moom kat matul kilifa ndax su matoon kilifa du seetaan jasit muy lekk doomu kéwal noonu nag ki nga xam ne moom mooy ñey daal di wax njamala na ko njamala ndax wóor na ne kéwal dina tëj gémmiñam du dem mukk di jéem a yàq sunu der bi di wax ne ndax dañu ko seetaan ba jësit lekk doomam kéwal làmmiñam rëy na te bari na wax ndax dina noppi yaakaar nga loolu njamala ne ko ñey man njortuwuma ne kéwal dina noppi de li tax ma njortuwuma ko mooy kéwal ba muy tàqalikook ñun wax ju tàng la wax ak ñun te dafa mer li ma gisoon de mooy nga bàyyi ko rek ndax soo ko bàyyee même bu waxee man maa ngi sa wet ma seede ne li mu wax du dëgg dafa génnoon taxawaalu ji ba ñu rey doomam mu ñëw bëgg ñu koo jiiñ waaye nag maa ngi lay ñaan rek ñey bul jéem a wax ak kéwal dara ndax bëgguma problème di am seen diggante ñey na ko yow njamala ni ma la gisee da ngay jéem a aar ak di protéger ki nga xam ne moom mooy kéwal ndax dafa mel ni di ngeen a bokk yow ak moom ndax kéwal kat xam nga ne su ma jàkkaarloo waatee ak moom dama koy rey moo tax ngay jéem a doxee sama diggante ak moom ak kaarange ak kiiraay waaye day du ma ko def dara waaye waat naa ci yàlla ne bis bu ma déggee xabaaru kéwal moom may waxal dara ci rabu àll yi na ko wóor ne bis boobu dinaa ko wër fu mu mën a nekk moo ko gisee dinaa ko faat dama koy jog gi ak sama tànk rek mu dee benn yoon noonu njamala ne ko ñey yow mii di suñ kilifa de boo defee nii dinañu jaaxal tàmbali nag di wax ak moom ngir mu bàyyi kéwal waaye ñey su xoolee njamala xool bu dëgër rek njamala day tiit ndax njamala dafa ragal ñey ñemewu ko benn yoon noonu la di dox ci àll bi ànd ak sa ngéem ak waxtu ak jaaxle ci yërëm gi mu yërëm kéwal far dajee ak ki nga xam ne mooy bukki noonu bukki gis lëkk na mu yërëmtaloo
te ñoom ñaar ñoo bokk parti ndax ñoom ñaar gaynde lañu àndal. noona bukki ñëw ci lëg ne ko lëg seen waaye yow lan moo xew lëg seen ba nga toog nii rek sa ngéem nii lu xew yow bari nga caaxaan de tey ba ma xëyee ba léegi gisuma la ci wetu gaynde ngay wareenu rek fan nga nekkoon ak lan moo xew. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëggantel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. Bukki Nduur Samba sama mag nga ndax mag laa la jàppee waaye wóoluwuma laa wax lu xew ndax yow sabar goo dem soppi ko ab dëj sa yoon nekkul ci li ma lay bëgg a wax waaye wóor na ma ne su ma la ko waxee dëgg ci am wàll ndax xam naa sa jikko. ay waay lëg seen lu waral lu ñaaw man ak yow ñoo bokk parti ñun ñaar ñëpp ay ndawal gaynde lañ waaye yow gaynde léegi wàll na la jikkoom da nga bëri problème lool te compliqué wax ma lu xew rek ma xam su ma xamee dinaa la ci jàppale ndax yow sama waay nga man ak yow ñoo far. waaw kay nag jàppale googu nag moo tax dinaa la ko wax gis nga ci nga xam ne mooy kéwal dafa ñëwoon ci man di jooy ne dafa àndoon ak ngay ak kéwal dem ca dexu àll càmmoñ ba waaye jësit génn fa dàq leen matt ko ci tànk daal di lekk doomam ba fi mu ne dafa bàyyi ñey génn ci ñey ba set wicc dafa ñëw ngir ma dox diggante ma gaynde ngir mu delluwaat ci gaynde ñëwaat ci ñun. kon loolu nga may nëbb yàlla baax na ndax loolu de moom dëgg la moom ndax xam nga gaynde moom ku ànd ak moom di nga am kaaraange waaye ñay moom xam nga ne amul benn njariñ waaye bu dee loolu la moom garaawul bàyyil ma dem ca gaynde léegi ñaan ko njekk ndax mu jéggal ko kéwal mën a ñëw loolu moom amul benn jafe-jafe. waaw kay nag jërëjëf Bukki lii rek moo taxoon ma nangu la ko wax yow moo xam naa ne amoo caaxaan soo ko waxee di nga ko def ndax kéwal kat yërëm naa ko lool ak ni ñu reyee doomam nii mbir mi dañ koy nattu ci suñu bopp ku ne ci ñun bu ko lu mel ni daloon dana métti ci moom lool. kon baax na kon mën ngaa dem léegi wax ak gaynde waaye nag defal nànk de ndax gaynde boo fay jógee dafa xawoon a mer ndax bëggul kenn ku koy wax ci mbir mi. bàyyi ma dem man gaynde xamante nag moom fi ma koy jaar xam naa ko gaynde buur la te buur am na foo koy jaar di nga ko am bàyyi ma dem rek te ñëw. noonu nag la Bukki gaawantu ñëw ca gaynde ba mu ñëwee daldi xamb taal bi ne ko gaynde yëg naa ne kéwal dafa ñëwoon ci yow ngir bëgg a bokkaat ci yow ginnaaw bu jësit lekkee doomam ndax seetaan gu ko ñëw seetaan gaynde na ko dëgg la léegi la jógee ci man di ma ko wax waaye dama koo dàq mu ne ko très bien noonu nga def rek a baax bul ko xajal mukk ci tawet te sax gaynde dangaa waroon a bàyyi kéwal mu ñëw comme dàqoon nga leen génnoon ci ñoom moom mu ñàkk jom ñëwaat ci yow bu ñëwee nañ ko tong-tong lekk ko fii nañ ko tong-tong lekk ko de gaynde ne ko man duma tooñ kéwal ñemewul a ñëw ci man faaw mu jaar ci sama ndaw ba am sama ndigal door a ñëw ci man moo tax yow nag xam naa ne yàpp rek nga bëgg
moo tax nga bëgg cee occasion na xam naa la demal nga doxi sa yitte yi tey damaa soxla sama bopp soxlawuma wax ju bëri. noonu bukki ci ñàkk jomam daal di daw dellu waaye avec grande surprise ndekete bukki moo comploté ak rab ya nekk ca àll càmmoñ. nekk seen ndaw di leen doxal. est-ce que bukki ñëw ca àll càmmoñ daje ak jësit daldi ne ko jësit yow danga maa wor ndax fexe naa ba xàjjale rabu àll yi ba dégg naa kéwal ñëw na fi ba nga jàpp doomam ana sama wàll ci ndawal li. noonu jësit ne ko da nga yàkkamti rek defal nànk bàyyi woon naa la fi benn tànk maa ngi ko suul ci suufu dex gi ci ndox mi ngir boo ñëwee ma jox la ko ndax xam naa ne foo déggee xabaar bi di nga ñëw yow yàpp amoo ci ngor. bukki ne ko nag li nga ma jox dafa ndaw li nga ma fi bàyyil dafa ndaw mënoon nga ma bàyyil lu bari ndax xam nga ni kat doomu kéwal du bari ndawal dafay tuuti lool. desit ne ko demaatal nga continuer sa liggéey ni fi nga ko jàpp foofu rek la soo teggiwul sa tànk danañu am ndawal gu bari ci dex gi te doo ci feeñ benn yoon. noonu bukki daldi ree wane ginnaaw wéyal aw yoonam. kay bukki foo ko xaarul woon rek nga koy gis. waa da ngay seet lii rek est-ce que mu nekkoon lu doy waar lool fi lañu yemale épisode 6 bi ñu jox leen dig daje épisode 7 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.